xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD avocat Ndella Madior Diouf Demet Baro daan nay dénoncé li nga xam ne nag daal ay accusation la yu ñu teg ci kaw clientam moom mii nag daal mu jàpp ni accusation yoo xam ne dañ ko teg ci kawam ci émission confrontation bi ñu doon amal mu jàpp ne loolu lii day diffamation la waaye tamit dafay mbir la moo xam ne dara du ci dëgg. avocat bi nag daan na reproché également lenn ci médias yi jàpp ne dañuy jàlle ay allégations tout en soulignant que leurs auteurs ne se sont jamais présentés devant la justice malgré plusieurs convocations. daan na affirmé nag par ailleurs que Ndella Madior Diouf ci boppam amul benn notification officielle concernant de nouvelles charges. En réaction, la directrice Kérière Mandé prévoit de déposer une plainte pour diffamation et diffusion de fausses nouvelles. ci loolu ci lañu jàll ci beneen xibaar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waykat bu siiw bii di Daba Seye étaan day ki nga xam ne moo di gorom bu jigéen moom moo daal di génn àdduna di waaye juru borom këram di Mor Mané daal di génn àdduna ci week-end bii mu nekk ab nouvelle bu metti loo pour la chanteuse qui entretenait une relation particulière avec la mère de son mari. La levée du corps a eu lieu ce dimanche 19 juillet 2026 à la morgue de l'hôpital Idrissa Pouye ginnaaw ba ñaari koy denc ci Touba di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.